أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه طاهرين أجمعين وبعد mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen ñi nga xam ne yéen ñuy déglu fii ci seen bii ñuy wax Seydou Mbaye TV ci émission bi ñuy wax yóbbalu koor ñu ngi leen di siyaar bu baax ñaan yàlla def ci jàmm ci réew mi def jàmm ci àdduna bi defal mboolem jullit ak jàmm. tey nag ñu ngi indi tey mawdoo bi nga xam ne mu ngi dox ci wàllu maanaam jëflante ak waajur maanaam fonk waajur xàq ji nga xam ne moom war nga fexe ba nga xam ne léegi sa waajur maanaam da nga ko dund ak moom topp ko ci ni la ko yàlla jàngalee tey loolu ñëw di ko waxtaanee. am na benn waay boo xam ne dafa ñëwoon ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko dénk ma damaa bëgg nga dénk ma am dénkaane boo xam ne danaa si jëriñu àdduna ak àllaaxira bu nga waxee ne yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di ko wax na ko hal laka waalidun wa waalidatun hal laka waalidun wa waalidatun ndax am nga waajur bu góor ak waajur bu jigéen mu ne ko waaw sama ñaari waajur yëpp a ngi fi de mu ne ko waaw mu ne ko kon nag na nga fexe boo leen joxe seen àq ñoom ñaar te nga toppaleen ñoom ñaar saa boo leen joxe tib buñ mëntu jëfandikoo loo leen jox ñi jëfandikoo ko maanaam def ci lekk saa buñ tibbee seex rek xamal ne am nekk na pele boo xam ne yàlla tabaxal na ko ci àjjana. kon da ngay dégg ne maanaam kon waajur jëflanteeg moom mën naa sabab àjjana ndax gannaaw jaamu yàlla amul amul jaamu yàlla gu gën amul gannaaw jaamu yàlla amul mbaax gu gën a rëy topp waajur gannaaw jaamu yàlla amul mbaax gu gën a rëy topp waajur moo tax am na beneen waaye boo xam ne ñëwaat na si yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ne ko am naa waajur boo xam ne waajur bu jigéen maanaam yaayam mooy dund mu ne ko damay dépensé wu ci moom lu bari nag waaye moom sama yaay daf may nekk di lor di ma wax lu ñaaw maanaam daf may nekk di wax lu ñaaw fu mu toll lu ñaaw rek la may wax léegi waajur boobu noonu nga xam ne moom daf may wax lu ñaaw te man maa ngi dépensé moom di def ci moom li ma war nan laa war a doxalee ak moom yéen saa sam ne jox ko xàqam yéen saa sam ne ko maa ngi gën ci yàlla ne boo daggoon sa yàpp yi maanaam joxoo ko li nga xam ne moom mooy nekk ñeenteelu xaaju xàqam maanaam boo daggoon sa yàpp la jox sa waajur sax taxul xàq bi mu yelloo ci yow dëgg nga jox ko kon da ngay gis ne waajur maanaam nu mëntu mel rek maanaam waajur la ni mëntu mel da nga ko war a fonk ni mëntu mel rek da nga ko war a toppatoo xadis boobu nga ci dégg moo tax mbare yén saa sam dafa ko wax na ko xanaa xam ne àjjana mu ngi ci suufu ndëggu ndey kon àjjana mu ngi ci suufu ndëggu yaay moo tax loo ci góorgóorlu doyut ba mu waxee loolu waa ji daal noppi waa ji noppee waa ji nag wax ne man ne instant yi dootuma waxat dara ba mu paree mu jugee ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dem ci yaayam bi mu demee ci yaayam daal di fóon ñaari ndëggo mi ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam moo ma digal lii yaa ngi dégg kon da ngay déggee ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax doomu aadama ni mu war a fonkee waajuram ak ni mu ko war a toppatooy ak ni mu war a fexee ba am seen ngërmande ndax loolu moo koy dugal àjjana gannaaw jaamu yàlla parce que yéen saa sam daan na waxoon na benn waaye boo xam ne am na ñaari waajur yoo xam ne ñu ngi dund mu ne ko fekkee astafurlah yéen saa sam dafa wax ne xamul benn jaam boo xam ne dafa am alal dépassé alalam ci waajuram di leen topp nu mu waree lu dul ba maag moom ñooy ànd dugg aljana waa ji ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi ki nga xam ne waajuram moom nekkoon ci àdduna maanaam dundatuñ kooku nu muy demee mu ne ko na leen saraxeel maanaam di génnee ñam di leen saraxeel wala mu leen ñaanal wala muy jàng alxuraan di leen yéene yool bi léegi mu ne yaa ngi dégg bu fekkee nag bàyyi na lii ma wax nii te moo defu ci benn ñaanal waajuram yi génn àdduna saraxeel lu leen dégg nga maanaam dëngoon ak ñaari waajuram te ñaari waajur nag képp ko xam ne dëngoon ak ñoom rek mooy nga yàlla ndax yéen hadiis saa sam dafa ñëw ne ba tey benn hadiis ñëw ne riddal waalidayni riddallaahi fi riddal waalidayni wa suxtullaahi fi suxtul waalidayni maanaam ngërmandeeg yàlla mu ngi làqu ci biir ngërmandeeg waajur waaye tamit ngërmandeeg waajur mu ngi làqu ci biir ngërmandeeg yàlla ba merug yàlla mu ngi làqu ci biir merug waajur parce que loolu alquran la waaw parce que alquran moo ne wa wasaynal insaana bi waalidayhi ihsaana
kon nga dégg ne kon alquran yàgg na indi wa'budullaaha wa laa tushriku bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaana kon da ngay gis ne waajur ngërmandeem ak ngërmandeeg yàlla dañoo ànd leen rek moo ci am mooy waajur bi bu fekkee dalaa def la loo xam ne wóor na ne lii nag mooy yàlla moom boobaa mën nga ko ñàkk def waaye bu fekkee da nga xam ne lépp loo xam ne maanaam sàkku na ko ci yow mu nekk loo xam ne du mooy yàlla jàppal ne maanaam dafa gën ci yow nga def ko nga ñàkk ko def bu fekkee du mooy yàlla lu mu diis nga fexe def ko moo gën nga ñàkk ko def fekkee du mooy yàlla ndax bu dee mooy yàlla moom yàlla moo ko tee wa in jaahadaaka ala an tushrika bi maa laysa laka bihi ilmun falaa tuti'humaa wa saahibuhumaa fi dunyaa ma'ruufan ànd nag ñoom si way juri maanaam ànd ko xam ne ànd ko rafet la waaye nag bu leen topp si lépp loo xam ne dafay nekk mooy yàlla bu leen topp ci lépp loo xam ne dafay nekk mooy yàlla bu may tëjee mooy yént yàlla moo saa sam jàngale na ne nit ki bu amee soxna soxna si na fexe maanaam ba fonk soxna si waaye nag na fexe ba bu mu jël soxna si teg ko ci kaw waajuram amul nit ku am droit jël soxna teg ko sa kaw waajur ak waajur lu mu sikk-sikk ak lu mu bon amul droit jël soxna am teg ko ci kaw waajuram waaw loolu nag insa wax na ci boo demee ci musnad bu imam ahmad benn téere bi ñuy wax bu xeetu muslim indi na ko jëlee ko ci musnad imam ahmad muy wax ne yéen saa dafa wax ne man faddala zawjatu ala ummihi fa alayhi laxnatullaahi wal malaa'ikati wan naasi ajma'iin laa yuqbalu minhu sarfan wala adlan ilaa an yatuuba ilallaahi azza wa jalla wa yuxsinu ilayha wa yatlubu ridaha maanaam mu ne képp ko xam ne jël na soxnaam teg ko ci kaw yaayam ci gënal ko ci kaw yaayam moom xamal ne yàlla rëbb na ko malaaka yàlla rëbb nañ ko nit ñi sax ñu ngi koy rëbb yàlla du nangu ci moom mbooleem lu mu def ci coppite mooy dundal ak lu dox ci diggante ak yàlla ak lu dox ci diggante nit ñëpp yàlla du ko nangu jëf yu baax yëpp yàlla du ko nangu lu dul mu tuub dellu ci yàlla bu fekkee ne nga xam ne dafa tuub dellu ci yàlla rafetal jëm ci way juróom yi maanaam di sàkk ngërmande way juróom bu jigéen bi su boobaa nag yàlla